ñaanal rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. ayca jërë ngeen jëf sunu ami internet fi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaaree di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu ko faral di defee di nuyu kilifa diini yi ak kilifa aada yi di nuyu ñi tëdd ci lali l'hôpital yi di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp ba delluwaat ci seen njaboot di jaay Seydina Mohamed di ziaraat bu baax sama yaay booy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram di jaay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam suñu bàyyi ju baax ja yàlla na yàlla yërëm ko jégal ko xare ko àjjana firdawsi comme ni ñu koy defee rek leen toppal waxtaanu làmb tey nag ñëwaat jël si ki nga xam ne moom mooy Mor l'Esper koo xam ko ci ginnaaw Eumeu Sène ginnaaw face to face bi nga xam ne amoon na ci diggante face to face ci diggante Franc ak ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène fële ca Ziguinchor Mor tey ñu war a seq ak yow waxtaan ñu def débriefing li nga xam ne moom moo am foofu ca face to face bi ñu nii la bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Mor l'Esper. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu àdduna bi monde lamb yëpp di nuyu ñëpp. ak jàmbaar di leen félicité bu baax. ci lañ jógee ah. dëgg la parce que tamit am ñu def quoi ñu dox ay jéego yoo xam ne ci làmb daal. léegi dama leen félicité quoi parce que gis nga surtout bu nekkoon Casamance. sa xol ba dana sedd bi quoi. waaw ñu ngi nuyu monde lamb yëpp ñu ñaanal kilifa diine kilifa aada yëpp. ñu ñaanal sama yaay bu baax a baax yàlla yàlla ko ci kanam kanam sama papa yàlla ko yàlla faral. dëgg la jërëjëf Mor fu may bëgg ñu commencé waxtaan face to face Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Franc foofu ci Ziguinchor ban njàngat ngeen ci njëkk am bi gannaaw bi face to face bi jeexee. am contentement ak mbégte rek parce que tamit ku ne gis na ñaari mbër yi ku nekk la mu indi. muy sa marchandise te nga ko ci penc mi. Franc ñëw na ay salañ-salañam. parce que duñ daan ñëw la ñëwee. parce que xale la ak fugg. waaye nag fekk na fi koo xamante ni mag la boo xamante ni yoo xam ne combat yi doon am ak combat bi wute na. parce que tamit mag bu waajal la mag bu pare la di xam luy teg tànkam la. waaw mag bu bëree ay combat jànk. combat yi yu méttee métti ci lamb ji. waaw kooku lay bëree. combat bi bu yaakaaree dafa yomb wala ko yombalal ko mën a yombalal Franc rek yaa ngi koy nax. yaa ngi koy nax combat bu métti lay bëree. mais face to face bi lan ngeen jàng ci Franc yéen ñu ànd ak Eumeu Sène lu ngeen jàng ci Franc côté Franc lan ngeen ci jàng ci face to face bi. non Franc moom li ñu jàng ci moom mooy li ñu daan jàng ci moom rek moom li muy indi mooy fukk parce que mosul daanu. parce que xale la yaram day tàng te moom daal doole moo ko condition bi. waaw daf la boo xamante ni sa waay farewul jàng ak joor. farewul jàng ak joor. mais nag na dal rek yàlla baax na. na dal rek. nga gis Franc tàng ci face to face ba teg micro bi ne Eumeu Sène su bëggee na ñëw ñu maye ko léegi. waaw dañ leen a fayal pour ay pour jóori. dañ leen fay. jarul mu koy yàqamti day ñëw léegi. dañ leen fay le 3 août day leer. daa bëgg kay jarul mu yàqamti ku bëgg fu mu fanaa ku bëgg fu mu ku ko wéttali. di leen boole. jàkkatul le 3 léegi mu ñëw incha allah. mais yéen dafa mel ni combat bi da ngeen ci ànd ak confiance bu mat sëkk parce que gis nañ Eumeu Sène wala yéen ñi ànd ak Eumeu Sène sax maanaam li ngeen di dégager confiance bi ngeen di dégager. non xam ku ñu yor rek xam ni ko fu mu toll parce que loolu mu naan ay yaa mag foofu. Eumeu Sène moo ko mag ci lépp. waaw loolu la war na moom tamit te bàyyi arme yi muy yëkkati di ko teg ay mode loo lu muy utiliser na ko baax. waaw ay mode dama ko indi daan la 2 fois Eumeu Sène mode daan na ko 2 fois ñun ñoo ko yóbbu mu daan ko 2 fois nangu nañ ko mais na jël yoonu boppam bu bëggee nekk champion. Eumeu Sène ki daan mode loo 2 fois. daan ko benn yoon bi muy métti dañuy jàpp daan leen. dëgg la muy Balla Gaye 2 fois. Bombardier 2 fois. kooku du moromu sax ay Modou mu daan mën a daan Eumeu Sène nga lamb la. waaw mais bu jeexee sportif lañ. mais Franc na utiliser ay mots moo gën arme yi muy utiliser baaxul. contrat bi da ko waroon a mën na signé contrat ak neneen mu neex mais moo tax mu mer parce que saa yoo waxee saa yoo da koy koj mag lu dàq day koj de. mais nag Franc li mu wax dara nekku ci nag comme yéen moom ki nga xam ne moom mooy mantoom indi na ko daal leen 2 fois. waaw kooku kay am na droit indi armam ne lay nekki ma àndal moom moo leen daan 2 fois. turu Modou Lo moo amul droit sax feeñ si. non lu tax sax moom muy ànd ak Modou Lo guddeeg bëccëg. moom ak Eumeu Sène ñoo signé moo taxit turu Balla Gaye feeñ na fa. waaw turu Bombardier feeñ na fa du yoon. mais Balla Gaye da ngay am argument. waaw su ñu waxee nga indi dalil teg mais Franc moo war a ñëw ne Eumeu Sène dama lay duma daal la maa la ko doole maa yaay wax. mais Franc kay li mu wax dafa leer nañ ne leen 30 secondes lañ leen may Franc kay li mu leen wax dafa leer nañ ne 30 secondes yooyu. léegi nag 30 secondes yooyu. waaw mu ne da nga ko wàññi dafa ëpp 30 secondes daa bari ci Eumeu Sène yow Franc tëkku na Eumeu Sène fu ne. waaw wax na ko lu ne Sénégal yëpp xam nañ ne Franc saaga day def Eumeu Sène lu ne def na ko kon kay bu mu wax ay 30 secondes da cee ëpp su ñëwee bu mënee moom bu mënee. duñ bëri sax 0 seconde. abi danaan prix mu ëpp Eumeu Sène mu toog ëpp bu dee mën li muy wax dëgg la ci moom. billaahi combat bi mu am nii
nañ dem rek. mais li ñuy gën a avancé moom muy gën a comprendre. moom muy gën a comprendre mais ñu nemmeeku nag Franc nag dafa mel ni Casamance Franc battre na leen fa record bi ñëpp waxoon ne Eumeu Sène Casamance mooy fiefam mais Franc dafa mel ni nag dafa ñëw nangu ko ci ay loxoom. yooyu dafa nangu. ah bu xoolee dugg si Franc bi nga xam ne ak coow li mu àndal. moom daa ñëw génn ci biti. waaw. Eumeu Sène ñëw dem ci roxam. nekk sa musculation. boo déggee sax loolu moom nga koy wax. Eumeu Sène dafa karaban waaye kenn day xëj foofu. mais ñëw ci salle bi laqatu gars yi dem ci salle. lan moo tax Eumeu génnut. non dafa ma ne kii ku ci nekk ay mbiram moom moo ko yor. waaw ñun suñu arme la ñu yor dañoo woo rek pour face to face. woo ñu pour def ay caravane ak yooyu déedéet. moom moo ñëw nekk xale di wane boppam génn ñëpp topp ko mais kii ku génn ñu topp la. ah mais day waree na ci dëkk ba la dëkk. déedéet dëkk ba de moom fu mu dëkk ak foofu ça fait deux. mais kon yéen ñeen ñi fa dëkk nan la Franc mën a ñëwee ëpp leen fa base. ëpp ñu dara Casamance. moom déggul ma la wax dafa génn ñëw ci population bi bu ñu déggee Franc ci dëkk bi lu ñu def. Eumeu Sène bi ñu déggee ci dëkk bi ñu wër fu mu nekk nag. waaw mais Eumeu Sène mu nekkoon dafa fees dell comme. dégg nga Franc li mu leen wax sax nee na Eumeu Sène bu fekkoon ne tey li nga doon wax dëgg la ci yow ba nga ñëwee ci dëkk bi nga génn nit ñi gis la. waaw mais da ngaa ñëw di làqatu. nangul génn daf ko bëgg a jaxase ay mbokkam rek dafa mën ko jaxase ay mbokkam. gis nga nit da ngay gëm li nga bokk da ngay gëm li nga doon ba gëm sa bopp. adduna yàllaa ko moom. Franc na yem ñi mu daan da leen war a daan leen ay jara deux ana ñooñu. ñu ngi fi ñu ngi fi xaw ma ay. kay seen dë leer naaw seen mbër doomu aadama waaw lépp lu la yàlla di may sa wërsëg loolu il faut nga gëm ko mais si nga leen sa kanam xamoon lu muy demee ba xamoon nag da nga jëli ko dëgg la du dëgg waaw Eumeu Sène toog nañu ne duma bëre Franc waaw loolu day waxam noonu argument la tegoon ci yan argument la ko tegoon mooy li Franc di wane nii comme nan ñàkk yar tey mu ngi ñëw nii naan ay Eumeu Sène doo champion d'Afrique doo xam nañ ne da ko bëggoon jot mais sa mag boo bëggee jot ci moom da nga am na yoo xam ne moom ay nga wax ñu neex sarax la pas ñu nekk fii naan ay da koy neexal da koy feccal da koy déedéet di foofu sax mais mag da ngay am na yoo xam ne moom mën nga wax ba mu jël la après boo ko jëlee nag combat la nga wax ko lu la neex mais dafa am nooy demee ci combat mais moom ni mu demee nii fugg la te neen du ci dellu ginnaaw bu ci dellu ginnaaw waaw Franc de moom nee na du dellu ginnaaw xalaatu ko bu mu wax nee na Eumeu Sène bii boobu dama leen waxoon lan la ko waat nag ngeen bu yëpp ñëw waaw comme ne ko ngeen muy dul ñëw de benn ñëw bii mooy ñëw te nit ki nanka la nee na moom la mu waxoon ci la nekk ba léegi maanaam Eumeu Sène wax tamit waaw na ko bàyyi xel benn ngeen bay génn Pikine te ngeen boobu moo koy daan du tudd ko Pikine dafa ay ngeen dégg nga Franc li mu wax amul nee na ko nag chaque jour ngeen ñëw booloo def benn heure ku ngeen indi ma tër ko waaw kuñ daan indi mu tër ko dafa dégg olof dafa ne ko ngeen mos a indi ma tër waaw kuñ indi mu tër ko de lañ indi Eumeu Sène moom daal lépp lu muy wax Pikine moom léegi Eumeu moo fa des moom loolu moom ñëpp xam nañ ko Eumeu moo des Pikine léegi ma ne waaw ki bi des nag incha allah dina ko jëlee Eumeu daal moo fa des moom ki bi des incha allah dina jëlee Franc incha allah yàlla baax na yàlla baax na mais ci face to face bi ñu gis Franc maanaam confiance bi muy dégagé dinaa Eumeu Sène wóolu na boppam lool ci face to face mais Franc tamit gis nga ne moom it kenn demul mu des wóolu na boppam képp kuy waxal yàlla wóolu boppam Casamance ba ba mu ñëwee toogul benn place ma ne képp kuy waxal yàlla xam ne ne Eumeu Sène moo gañe Franc ci bu doon làmb la Eumeu Sène gañe na ko Franc dafa wax lu déglu nett loolu ay waxam nett damay waxam dudul ay mais li wax rek leer na nañ wax dara Eumeu Sène ay argument yi leer na way tegal même nangul sa dégg Eumeu Sène lu mu fa wax na ko waxee la ah déet dama laa laaj nga ne Franc lu mu wax kay Franc kay li mu wax la ko Eumeu Sène wax rek ñoom ñaar baat ak tontu la woon Eumeu Sène da koy wax ay argument yu leer moom Modou Lo moo nekkoon armam waaw ah Modou Lo mooy idolam moom mooy ñàkk gëm sa bopp non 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 gëm na boppam mooy kay ñàkk gëm sa bopp su nit da ngay gëm sa bopp Franc du dara ñi mu daan da leen a mën waaw tey Modou Lo dafa daan Eumeu Sène loolu jarul ndam wala nga koy tiitaroo na ñëw wane boppam moom lii sport la mais est-ce que Franc nattul boppam ci Modou Lo ba xam ne moom bu jàppee Eumeu Sène du taxaw moom kon la jàpp Eumeu Sène taxaw Eumeu Sène papam la non comme tey jàppee dina xam waaw mais kii mën Franc kii mën Franc waaw Eumeu Sène du morom li mu daanagul nag moo tax ma nekk di cëppi-cëppi Eumeu Sène ak ay ci ku daanu wala yow mi cëppi-cëppi fii bañ a daanu ko ñu lan la ko Eumeu Sène def mais est-ce que li ci Balla Gaye mooy moo tax Franc moo Balla Gaye dàq bëri téeméeri Franc yàlla xam na li may wax Bombardier ak ay problème dégg nga lu wax ñetti booy të dama leen di jàpp daal leen daanul Balla Gaye waaw waaw daanul Modou Lo waaw ba mu defee Eumeu Sène lu ko Eumeu Sène def Eumeu Sène da ko daan te benn loxo la ko fàqatee
waaw mais Franc tamit foofu dégg nga li Franc wax nee na da ngeen a rëpp nee na da ngeen a rëpp waaw non dégg nga li mu ko wax dana ne ko da ngeen ko rëpp mu def 4 appuis te man dama koy daan ñaari jëli ci benn tàkkusaan yow Franc démbal daan Bombardier màgget nag bu daan màgget nag ah gannaaw ki face to face bi jamono ji lan ngeen di xaar yéen ci Eumeu Sène dara mu dem nekkaat ci entraînement am nekkaat ci activité le 3 moom xam nga soreetul ma ne ñun par nañ fépp pare ngeen fépp démb tey bu doon suba pare yàlla xam na ko doon suba waaw pare nañ pare ngeen man dama yaakaar rek fi nekk moo ñu gën a pare bu doon suba pare nañ bu doon suba pare ngeen aca kot Mor ñu kon naa ne bu baax rek bale nga tàggoog mbokk yi émission bi moom neex na ñu wax ne parcelle li ñu yaakaar amul parcelle li ñu yaakaar amul amul de te Pikine ëpp victoire parcelle bin Pikine nga yaakaar ne ñoom ñoo Pikine lañ c'est que victoire yi ñu am mais diggante Pikine ak parcelle kan moo mën a victoire yi ñu am mooy waaw suñu liet naa yi ñu daan waaw buñ bëgg a jël def leen ay kiiw parcelle mais ñun li ñu daan parcelle daanu ko Pikine Pikine li mu daan parcelle daanu ko Pikine ñu xam nañu rek c'est que nag lamba demee nii day tuxu day tuxu tey mi ngi waaw mais jamono ji moom parcelle la moomee ma ne ba ne waaw bërki démb mi ngi woon Lamsar teg nañ ci 200 xam 300 jël pays waaw tey la tuxu nii xam nga lan la lamb la dañuy fo rek dëgg la mi ngi mel ni ministre bu jóg taw doom sol kosom dem liggéey mbër noonu lay def day jóg dem entraînement bi ñëw xam ne lii kañ piyom la dëgg la mais sport weesu sport lan la sport dama war a taxaw waaw sport la moom sport la jarul saagante ay ndey jarul xastante jarul dara fii ku ci nekk li nga yor indi ko exposé ko ci marché bi buy jar mu jar parce que nag yàlla ñëpp la fi nekkal dëgg la mais boo fi nekkee ne man maa mën fii déedéet fii yàlla moom ñëpp suñu borom subhanahu wa taala dëgg la mais lamb la bu jeexoo jeex na bu jeexee jeex na jeex na jeexee ñu ngi ñaanal yàlla Eumeu Sène yàlla may ko ndam ci kaw Franc ndam lu rëy na Pikine yëpp génn xam ne seen doom dafa soxla Pikine soxla na ñëpp nekk ci ginnaaw ëmb ko Pikine yëpp laa wax nag waxuma la ay doole Pikine léegi ne ñu juddoo Dominique juddoo Pikine na ñëpp génn laa wax mais man chaque jour su may wax su ma lay introduire ci Pikine da ngay wax doole Pikine mooy lan waaw doole Pikine ñooy yàq Pikine tey Eumeu Sène wala Boy Niang wala Ama Baldé ba amee combat ñoo leen di jaxase te yooyu dafa ñaaw ñooñu mooy ñan kenn xamul da ngay bokk ñoom groupe sax di vocal ñu gën a sa vocal di ko sànni feneen dëgg la te yooyu dafa ñaaw sa nit fu ñu yëpp jikko dëgg la Pikine nag laa wax direct Pikine ku ñu ndox si kaw ñu dëkk Pikine juddoo Pikine nice di nga xam ne ma la wax Pikine ku ñu ko dëkk duñ taw ñun Tyson indi lañu lu ne ba mu demee ba nekk ci savant sax dañuy dem stade di ko topp dëgg la ñun xool toppuñu mbër victoire toppuñu ko defet ñun direct la ñuy topp culture bi nag Pikine la dëkk te dina fa dellu si incha allah titre bi incha allah dina fa dellu si Pikine la dëkk Pikine la culture dëkk culture Pikine la dëkk Pikine la dëkk waaw ñu ñaanal ñëpp jàmm nag jërëjëf Sénégal yëpp di ñaanal promoteur bi tëgg làmb ci suuf mu am réussite total amiin yaa rabbal di aalamiin ko ñaanal waa jàmbaar yëpp di ñaan nag makat journée bi mu jëm tamit yàlla na ci yàlla def jàmm amiin amiin alburaax tamit journée bi mu jëm yàlla na ci yàlla def jàmm di ñaanal promoteur yëpp di wax ménage kii di wax sponsor yëpp nañ ñëw jàppale làmb dëgg la parce que tamit fecc mbir bu neexee nday ñaa tey ci mbagg yi ñëpp ñëw jàppale làmb dañuy bàyyi xel nag làmb bu baax a baax ni ministre bi waaw ñëpp jàppale làmb te làmb xam nañ ne làmb xoolal barki démb drapeau Sénégal bi ni mu neexee neex na loolu de Kaolack ñu leen di félicité bu baax a baax di encouragé Dakar waa Kaolack ñu leen di félicité bu baax parce que sport la sport la Gambie Kaolack ak Sénégal ak Dakar benn rek mbër yi koy bëri ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk ndey ak baay daje ci tournoi chaque jour dëgg la kon bu ko Kaolack jëlee daa mel Dakar ma jël rek suñu Pape Boy Kéré ñu ngi lay félicité bu baax duñu encouragé dañu lay félicité di wax ne jàmbaar nga Boy Kéré jàmbaar dëgg ngeen waaw tey nag bu affaire demee ba tey mu egg 19e édition non dañ cee jàpp moo tax dëgg la yal na yàlla jàppale lamb amiin yaa parce que rabbal lamb nag ci la xale yi yaakaar amiin seen gagne-pain ji la nekk amiin te képp koo xam ne yaa nga yor rajo wala nga yor micro di ko dékk nit bëgg mu lancé wu yal na la yàlla jàppale amiin parce que nag ñëpp a bokk liggéey ñëpp a bokk lamb dafa yaatu ginnaaw dafa yaatu dafa yaatu waaw kay yal na yàlla jàppale ñëpp jërëjëf bii nag la buri bi xoy ma di leen abonné waaw di partager mu gën a yaatu wallaay parce que bii nag ku nekk ku wan leen leneen fi lañ far jërëjëf Mor l'espère de la lutte sénégalaise l'ami intime de Eumeu Sène tey ñu ñëwoon rek laaj ko xalaatam ci li nga xam ne moom mooy face to face bi jàll diggante Eumeu Sène ak Franc sant leen bu baax gërëm leen di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen acca mbokk yi weleen di abonné di aimé di partager mu gën a yaatu ñu del siwaat ak yéen beneen yoon ci beneen waxtaanu làmb jaa ngeen jëf
ilaahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg